Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bu ñu leen nuyuwee jox na seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci dialogue bi nga xam ne nii moo amoon démb président Macky Sall yëkkati fa ay kàddu ne lii li nga xam ne nii mooy datu élection bi décret moo koy joxe te décret boobu noonu bu ko neexoon bind ko signé ko te date boobu noonu muy jàpp ku mu neexal ku mu neexul élection yi ci lay am. mu doon ay kàddu yi nga xam ne nii nag dégg nañ ci président Macky Sall sànni ci ay pic ci ñi nga xam ne nii ñoo boycotté dialogue bi nga xam ne nii moom la doon def démb te doon na li nga xam ne nii nag ñoom am nañ ci seen raison ndax ku ci mel ni coalition Bassirou Diomaye Faye président bi nga xamee ne nii moom mu ngi ci prison bi président Ousmane Sonko mu ngi ci prison bi ñooñu xel yennwul sax maanaa ne ñooñu dinañ jël seen tànk naan dañuy dem di dialogue ji ak président Macky Sall ci jamono jooju noonu seen leader mu ngi ci prison bi. nan leen waxante dëgg mais waa ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. président de la république nee na duma candidat wutatuma mandat le 2 avril ma jeexal sama liggéey damay dem sama yoon waaw loolu war na tax coow am ci réew mi loolu war na tax coow am ci réew mi date bi président moo koy déterminer parce que décret mooy fixer date des élections yomboon na ma lool ma toog ni date bi nangam la te su boobaa ku mu neex ku mu naqari foofa ngay dem parce que loolu mooy li am waaye dama ne du ma fixé date te tooguma ak réew mi déglu waa réew mi déglu candidat yi ci seen diversité am na candidat yu ñu jàllale am na candidat yu ñu téye am na ay parti politique am na candidat yu ñu éliminé am na ñu d'accordul ci li xew am na ñu ci d'accord kon kay li ñu war mooy toog waxtaan suñu biir jiital réew mi jiital intérêt réew mi président bu nekkul candidat newul damay toog bëgguma sax fekkee élection fekkee dëgg la ñuy wax waaye nag réew mi mënuñ ko sànni foog ñu xool ni ñu koy doxalee dañu dem ci élection fal ki ñu war a fal ci anam yu leer yoo xam ne Sénégal day continuer jëm kanam loolu mooy li ñu fi indi loolu nag kuñ ci wax nga ne yow ñëwuloo te loolu sa mbiru bopp la bu leen foog moom ne man ngeen ko def dafa ko président de ku ne du ma ñëw waxtaan ci sa bopp nga ko def président def na li mu war a def ku ko bëgg loolu lay def mooy waxtaan ak dialogue ku ko bëggul loolu lay def mooy waxtaan ak dialogue suñu dialogue ba pare nag jotaay bi li muy rëy amul dogal bi loolu tam dañ ko war a xam waaye dinañ ne président suñu gis-gis jàpp nañ ne lii mooy li gën ñeneen ñi ñun lii la ñu jàpp ne mooy li gën su ko defee nag moom mu xool su taataane ba pare nag jël dogal bi mu jël su ko defee ñëpp jubluwaat ci liggéey dem ci élection yi ci jàmm ak salaam loolu mooy li jik Sénégal. muy yéen. dafa désolé waat. lañ naan njóobanoo sant mun a wele. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii kii di président Macky Sall yëkkati na ko jëmale ko ci opposition bi jëmale ko ci ñi nga xam ne nii ñoo boycotté dialogue bi te ñu nekk ci seeni raison ñu doon rek ñi nga xam ne nii ñoo bokk ci waa Pastef te ñi nga xam ne nii ñoo bokk ci coalition Bassirou Diomaye Faye président 2024 ndax boo leen fàttalikoo ne le 25 février bi jàll ci la élection yi waroon am ñu waroon tànn ki nga xam ne nii mooy Bassirou Diomaye Faye mu nekk suñu président ñu jële fi nguur gi nga xam ne nii moo fi nekk mooy nguuru Macky Sall mais lan moo xew élection yi dañ ko àndal kenn xamaatul ban bis la ñuy def élection yi ban jour la ñuy organiser élection yi boobu ba léegi kenn mënu la wax jour bii nii la wala jour bële nii la mu doon li nga xam ne nii nag doonul lu jaadu ndax tey jii nii gannaaw lañ la faloon 2 mandats benn mandat bi mu doonoon 7 ans beneen mandat bi mu doon 5 ans muy 12 ans say mandat jeex na delloo ñu suñu réew ci jàmm ak salaam dañoo doyal sëkk ci sa nguur gi te dialogue balaa mu doon jaar yoon président Ousmane Sonko dafay génn ci prison bi Bassirou Diomaye Faye dafay génn ci prison bi benn détenu politique dootul nekkati ci kaso bi
ñu xam ne bàyyi nañ ñi nga xam ne nii ñoo nekkoon ci prison bi ñu mën a woote dialogue ku mu neex nga dem ku mu neexul doo dem ñun dialogue ànduñu ci comme suñu leader nu mu ko waxee président Ousmane Sonko moom dialogue du ci dem yónneewul ci dialogue te vidéo boobu noonu dinaa leen ko tegal ci jeexantalu vidéo bi. tey jii nii góob ma ne war nañ mën a woote dialogue ndax gisuma lenn lu mën a tax ñu àndal élection yi bëgg fi woote dialogue Sénégal ban kaaw la nekk ba ñu mën fi nekk naan dañuy woote dialogue andiwaat jàmm ci Sénégal ak yooyu noonu nan leen organiser élection yi sénégalais yi tànn ki ñu bëgg mu jiite leen loolu mooy wax ji instant yi jamono ji nii du jamonoy wax jamono ji nii jamonoy organiser élection yi la génnee président Ousmane Sonko ci kaso bi ba génnee Bassirou Diomaye Faye génnee bépp détenu politique bi nga xam ne nii mu ngi ci kaso bi ñu génnee leen ñu bàyyi ñu ñibbi ñu organiser suñu élection avant le 3 avril 2024 sénégalais yi tànn ki leen neex nguur gi jóge fii ñu jël suñu réew jox ko ki ñu bëgg mu jiite ñu ci jàmm ak salaam sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon du gudd maa leen di tegal kàddu yi nga xam ne nii président Ousmane Sonko yëkkati woon na ko jëmale ko ci dialogue bi nga xam ne nii fan yii moo lëmbe réew bi di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. li tax ñu woote ndaje gi mooy li lëmbe réew mi ñu tuddee ko dialogue national mooy penco ma teel ko gaaral ñëpp nun demuñu ci penco boobu parce que lu dëgg lalul rek ñun duñ ci bokk. am nag ay sénégalais yu naan waaw comme noonu la demee rek ñun réew dialogue lañu réew waxtaan lañu bu wootee dem leen uyu dama ne defuñu ko ba muy ñetti yoon demuñu ci caaxaan ji demuñu dialogue ak Macky Sall ñi yoon lekk ci opposition ba dem fa lu ñu def ñoom la engagé parce que complicité la avec Macky Sall calendrier républicain bi dañ ko war a respecter parce que Macky Sall nag moomul réew mi man soxlawu ma dem palais caméra yi naan Sonko dem na palais demul palais soxlawu ma ko ñii ma nekkal ñëpp amul kenn ku ko soxla yii nga xam ne nag moo ko créé ci ay problème moo ko réglal boppam nit da ngay am humilité léeg-léeg soo demee ba xam ni mbëkku nga ñëw ne gars yi mbëkku naa wàññiwul dara ci sa daraja waaye bëgg a ñëw di nax nit ñi naan ay dialogue yooyu ay prérogative am la yoo xam ne constitution moo ko jox su doon dañ ne c'est consultatif rek mais dafa ne lu ngeen décider moom laay def kon ñooñu ñoo yor Sénégal léegi nee na changé na te li fi Macky wax mu dañ kenn xamul nu mu toll daanaka sax lu mu mus a wax dañ na kon kooku bu ñëwee tey ne man soppiku na balaa nit ñi di rumbalement di daw xanaa kay peut-être bëgg ne dem naa palais dugg naa salle des banquets nuyu naa Macky Sall ndax am na ñoo xam ne loolu rëy la si ñoom waaye lu fa nit ñi di defi am réew tappale du ko tabax am réew naxaate ak naxante du ko tabax jàpp ay opposants ci ay waxu caaxaan tëj leen ay nitam jël ay milliards mu toog ci ñii sax mu defal leen promotion na ma leen ay ministre ñuy wër di kokkali askan wi yooyu la bëgg a jaarale ci dialogue bi ba ñu suul ko loolu nag lañ ne ñun duñ ci mës a bokk kon na delloo ci xelam xam ni lu dul nguuru yàlla day jeex. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.